wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy taaxal ñi yéene kaay xëyandoo tàmbale ko Sud Quotidien diita ngaas gi naka ci diggante waa APR ak Diomaye Sonko naka fintoon yi yëf yi nee na cooboy ndax ni ki démb naka waa Benno Bokk Yaakaar jot nañoo tontu ki nga xamante ni si moo di Diomaye Sonko ab livre blanc lañ dal dee xaatim gannaaw fukki at ak ñaar yi nga xamante ni président Macky Sall def na ko ci bopp nguur gi nee na naka fintoon yi tontu yi naka ci ay réalisation rek lañ koy dal dee teg la tax kon ba niki démb ñu dal dee woote naka fësal li nga xamante ni moom la Macky Sall dal dee liggéey teg ko ci kanamu Ousmane Sonko ak Diomaye te wan leen naka daanaka li Macky Sall dem amul kenn koo xamante ni dafa gunge ko ci réew mi nag ak livre blanc bi nga xamante ni si dëxañ nañ ci réalisation Macky Sall ci fukki at ak ñaar yi Benno challenge le projet ba ñuy dégg booba ak léegi te gisaguñ ko nag waa Benno Bokk Yaakaar challenge nañ ko niki démb ngir wan gaay ne fintoon nag fi ngeen teg seeni tànk ak li ngeen di wax xaajul bay bokkum boobee jamono enquête yéene kaay ne APR naka moo ngay défendre bilan bi nga xamante ni Macky Sall def na ko ci fukki at ak ñaar yi rationalisation des dépenses publiques yéene kaay bi de plus de 133 milliards yoo xamante ni si dal nañ koy am économie wàllum ndox électricité téléphone voiture logement agence ak poste yu nga xamante ni si dañuy lekk bu baax a baax naka ay budget fiscalité ay mesures yoo xamante ni si jëloon nañ ko renforcer pouvoir d'achat bi si di kaba naka indi ab tontu ak accusation yi nga xamante ni si daanaka jàpp nañ ne amul leen loo xamante ni tegu na ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ni ki démb lañ doon défendre seenu ko bilan bi nga xamante ni si Macky Sall def na ko fukki at ak ñaar ci boppu réew mi wala tey ci wàllum langay politique bi nag yéene kaay bi di quotidien ci la dikkaat ak procédure dissolution HCCT ak CS l'Assemblée nationale nag reprendre ay pouvoiram la commission des lois ni ki ëllëg lañ leen convoqué ngir ñu càmbar mbir moomee xool nees war a def rek ba loolee ñu bëgg ndax dina am ab du am yéene kaay bi ne lu mu ci doon lu nag loolee ñu bëgg ci Assemblée nationale juróom-ñaari saaji nag jox nañu seenu xalaat ki nga xamante ni moo di président Diomaye boobee jamono malal taala di àddu ci mbir mi waaye sàkku na cak ñu dal dee supprimer li nga xamante ni si moo di caisse noire yi làqu ci gannaaw nag président de la république loolee moo gën a doon farata foofu que ñuy supprimer ay institution xamante ni si ay doomu Sénégal ñoo fa nekk di daan seeni ko doole yéene kaay di kaa ci projet en appel bu affaire bu fa bayet foofee ca diwaanu Ziguinchor René Capain Bassène nag moom condamné nañ ko à perpète maanaam nag giiru dundum ci kaso googee nag lay dal dee tëdd Omar Ampoy Bodian moom nag ñu ngi koy élargi foofee ca prison boobee jamono nag première instance considéré na comme nag ñaari cerveau yoo xamante ni si ñoo amaloon théorie bu Boffa Bayotte maanaam faat gu métti googee amoon foofee ca Boffa Bayotte ñoom ñaar ñooñu nag fi ñu toll ni ñoo ngi si guddi gu bët setagul Sénégal kay ñoo nekk ci guddi gu bët setagul ndax ñàkk kaaraange bi nga xamante ni si moo ngi ne cobooy booba ak léegi mën a gut a dàkk pil yéeni kaay bi Les Échos ni ki démb ca géej waaye naka jàpp leen benn waaye boo xamante ni si da doon dajale ay koppar naka si biti gi di ko yóbbu banque moom la benn defkatu ñaawte fekk si këram moom ak jabaram dal dee soqi ab fetel jam ko benn bal tiirewaat beneen boo xamante ni si dafa dal ci wet gi yéeni kaay bi ne xas tuut nag mu jaare fa ñàkk bakkanam waaye dañ koo mujjee rawale hôpital ndax waa ji bal bi laal na ko ci wet bi gannaaw naka bi ñu alerté gaay naka moom moomee dafa dal dee tiire laataa muy daw jël naka motoom dugg ci mboy gi yéeni kaay bi ne naka tiitaange moo ci ëpp naka ak jaaxle ndax itam bal bi des na ko retiré waaye nag ni ki démb tamit na gunaas gaay naka ab jaaxle dëgg lañ dal dee nekkee ndax waa joojee dugg foofee nag def katu ñaaw tef boobee laak tuut nag mu dal dee faat ki nga xamante ni si moo nekk borom boutique boobee yor yéeni kaay ne chamboulement dëgg nag moo am ci police Adrame Sarr mi nekkoon dik ak Bara Sangar bi nekkoon ci sûreté urbaine ñoom ñaar ñëpp viré nañ leen ni ki démb la dogal yu dal dee wàcc El Hadji Beyti Sène ak Ismaïla Goudiaby fintoon yi ñoo nekk ci commande yi Papa Mamadou Diack Faye nouveau patron de la cybersécurité ci Sénégal source a ñu yeggal beneen jafe-jafe boo xamante ni si moo ngi tere nelaw askanu Sénégal moo di l'accident yu bëri yi nee na foofee ca buntu Pikine fa tolloog naka parc Lambaye ñaari bus ñoo fa doon njëkkalante nag bu far fàddu benn moto bëree sa ñaari xale yu ndaw da ngay seet lii rek yéeni kaay bi l'Observateur naka dikkaat ci guddi yu njëkk yi nga xamante ni si Nabou Leye def na ko ci prison yéeni kaay ne sa chambre 5 ba mu nekk moom naka la petite de prime la ko yéeni kaay bi tuddee ay appel téléphonique ya muy jot instance sociale ak consolation maanaam naka niñ koy defale yéeni kaay bi ne nag ñi nga xamante ni si ñoom la fa nekkal ñoo ko daal dee defal fintoon yi nag ab jaaxle dëgg la daal dee nekkee foofu ca chambre 5 moom Nabou Leye mi ñu ne dafa laale ci faatuk Aziz Dabala ak Wali Gano boobu wolof yi dañu naan rëccu dina fekk jëf rees lum ci doon lu ne ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg